asalaamaaleykum mbokk yi sëriñ Ousmane ndekete li ma koy jël muy tari alxuraan yëpp noonu la jàmbaaree ci tafsiru alxuraan démb ñëpp la jommal tafsir boo xam ne day mel ni tey nga koy njëkk a dégg allahu akbar waaye xul yaa ayyuhal kaafiruuna ni mu ko tafsiree moo yëm ñëpp tafsir boo xam ne day mel ni tey nga ko njëkk a dégg sa dund maa ngi ñaan Sénégal ngeen ànd sargalal ma sëriñ Ousmane ci ñaanalal ma ko ci commentaire yi waaye aimé vidéo bi ngeen partagé ko ba mu yéeg fépp ngir yàlla ak alxuraan képp ku ma defal lii yàlla na la yàlla defal sutura ci sa njaboot defal la ko ci sa jëmm ji ci barkeb alxuraan sama xol sedd na partagé leen ko ngir yàlla ak alxuraan seetaan leen sëriñ Ousmane mbokk yi tafsir Ousmane Ba moom laa toogal nii tey mbokki tey ngeen jommi Ousmane nee na tey da leen di tafsiral tafsir Ousmane Ba maa ngi bëgg nga tafsiral ma waylun li kulli humazatin lumaza demal waylun li kulli humazatin lumaza alkana ñeel ne képp ku yàq dellu nit ci kanamam wala ci ginnaawam allahu akbar alladi jamaa maalahu addada mooy kay dajale alalam di ko wàññi yaxsabu anna maalahu axlada mu defee ne alalam dina ko taxa biil ci àdduna dina ko taxa biil ci àdduna biil mooy dund ba faaw subhaanallah wala bu wér nga wax subhaanallah wéetéetéet yaxtabu anna ma axlado nga yaakaar ne alal ji nga dajale mën naa tax nga sax ci àdduna doo fi sax de ate doxal kallaa yumbazzanna fi xutama dëgg-dëgg des na ko sànni ci xutama ay waay loolu yàlla nañ ci yàlla ma musal adraaka mal xutama ku lay xamal yow Muhammad lan mooy xutama naarullahi l muqada safara yàlla la guy aji tàkk subhaanallah aazanallah min yàlla nañ ci yàlla musal allati tattaliu ala al afida safara soosee dafay bët ba ca xol ya allahu akbar yàlla nañ ci yàlla musal barki alxuraan yàlla na ci yàlla musal jullit ñëpp ak ñi may seetaan yàlla nañ ci yàlla musal ñëpp loolu de Ousmane moom yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp moom si bàyyil waxu sawara nañ xool àjjana yi si sawara moom daf maa moom wax dëgg fa yàlla man moom ragal naa ko lool waa ji si